mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ dépte lool fas dital xibaaru météo yi li ci gën a fees mooy seddaay bi nga xam mi ngi continuer ci gox-goxaan yu bëri ci réew mi bëccëg gi daanaka tàngoor du am guddi gi tamit dina commencé sedd loolu nag ànd nag ay niir yu takku surtout ci sowu réew mi ak bët gànnaaru réew mi ñu xool nag niir yooyu sax nu muy demee boo ko xoolee ay niir yoo xam mi ngi jóge ci géej gi ba tey di wàlli dugg ci réew mi daal di présent bu baax a baax ci côté bët saalum bi ak penku réew mi daal moo xaw a leerandi tuuti mais li ci des yëpp ay niir yu takku la ñuy am ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee ab seddaay nañ ko am mais seddaay bi fi muy gën a fesee mooy diggante Thiès ak Louga boo demee Thiès jàpp Cilmaxa Pire ak Ngaay foofu dina sedd ci guddi gi parce que Dakar na am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ñettam nañ ko am Mbuur mais nag fi muy gën a fesee dina am ñaar fukki degré ñett fële ca Tambacounda ak fële ca Kédougou mais ñaar fukki degré ñett yooyu sax mooy ëpp bu ñu demee ci bët Saalum bi ñaar fukki degré la ñu am ba fukki degré juróom ñeent donc gox-goxaan yu bëri foofu ci bët Saalum bi du sedd doon bu baax ci guddi gi mais nag tàngaay bi daanaka tàngaay guddi amatuñ ko bëccëg gi nag ñu xool nu muy demee ci maanaam seddaayu bëccëg googu parce que nee nañ leen sax sànq ci tàmbali bi ne seddaay bi fes na bu baax moo tax Dakar daanaka am na lu yées fanweeri millimètre fanweeri degré ñaar fukki degré ak juróom-ñeent rek lay am moom ak Podor ñooy xaw yem ci ab seddaay foofu mooy gën a sedd digg réew mi fanweeri degré benn la ñuy am fu mel ni Thiès ba fanweeri degré fële ca Louga Ndar tam na am fanweeri degré bu ñu demee ba ci bët Saalum fanweeri degré la ñuy am Ziguinchor fanweeri degré ñett fële ca Sédhiou ak fanweeri degré ñaar ca Kolda fanweeri degré juróom mooy gën a fës ci bëccëg gi daanaka du ab tàngaay Kédougou lañ koy am donc loolu day dëgg rek seddaay bi nga xam am na bu baax ci dëgg gox-goxaan yu bëri fanweeri degré ñett ñu am ko Tambacounda ak asamaan su niis dañuy am ci bët gànnaaru réew mi ak tuuti ci penku réew mi ak soowu réew mi foofu di moins ay niir yu takku la ñuy am li ci des lépp nag niir yoo xam ne nag yu xaw a yemamaay la ñuy am donc mbokk yi nañ def ab taxaw seetlu tuuti ci waajal bisu aviation civile bi nga xam ñu ngi koy def dimanche 7 décembre 2025 loolu moo tax ANACIM mi ngi def ab tour ab wër-wër yoo xam ne dañ koy def ci ay roplaan yu ndaw tour boobu day tax ñu miinal askan bi di nga xam métier aviation civile ak li nga xam weccante xalaat ci yeneen métier météo yi moo tax tey ji ñu ngi ci diwaanu Saloum bi nañ fanaan ci Sédhiou incha allah donc nañ ñëwaat ak yéen ci gox-goxaan boobu ak wër yooyu nga xam ANACIM ñu ngi koy def ci waajal journée mondiale aviation civile nga xam ñu ngi koy def dimanche donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam